fam benn bay ci bax baxa ma ci doon jàngalu 7 millions ñu jàngal ma 7 millions 750 808 7 millions 750 ñaari 7 ak 5 ñaari 7 ñaari 7 ak 5 plus 27 plus 8 waaw plus 8 encore waaw 35 waaw waaw 35 8 waaw jallal des jern waaw fadat wa ya'ilu wadat faya'ilu wasat faya'ilu wa atmaya'ilu wa kam kaya'ilu wa sasmaya'ilu wa sasmaya'ilu wa zanjaya juroom ñett malaaka ñoote aras kon li ma doon jàngalu ci bax baxa lim bi ñu ma jox ci yaaman yu liinu kulla tawdin shamaqa dakkan liqahar kulla janin basmaqa moom laa doon jàngalu 7 millions kon nombre bi ñu ko jàng am nañu ngërëmul juróom ñetti malaayika yi tee aras adab bi loolu la indi azar amul lépp a ngi ci abaja daxa wa zafata ya kalama saxafada xarasata daqada daqa sha lépp mi ngi foofu juróom ñetti baat yooyu di leen ci wii leen làng boo dégg ci àdduna bi foofu la jóge boo ko xamee ak boo ko xamul anna ban jannatan anna ban jannatan anna ban bijdi anna ban jannatan anna ban jannatan waaw ndem dafa neex ba foofu laa koy yemale bu bee ma yóbbu leen ba Inde su ma neexee bàyyi leen fa su ma neexee delloosi leen yóbbu leen ba Égypte ba Caire su ma neexee bàyyi leen fa su ma neexee delloosi leen su ma neexee su ma neexee ma jàngal leen waye arab yoo xam ne bu ko arab déggee daal ni lii nit ku ñuul woyu ndax ki ko bind noonu la ko bindee amee te ngi nii naar yi bu ñu gisee mbindam dañ naan lii nit ku ñuul bind ko way itam su ma neexee lim ma ci defal noonu lay demee wa dixtu bi rabbil arshi والعفو